الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. su ko defee ñu ngi amoon ci léeb yi nga xamee ni muy conte yi nga xam ne Sénégalais yi dañ ko daan rencontrer seen doom yi ak seen sët yi comme ni ma ko waxee ci bii passé muy Modou Masina ak Amadou Cheikhou maa ni fekkoon nañ ci le temps moyen âge benn léeb boo xam ne mun nañ ko tudd léeb wala bokk en tout cas ci conte yooyu la ñu tuddee ko Kocc Barma zalika shakhsul ajib fi abqariyatihi boo bépp nit ku yéeme ci ñawam nit ku ñaw nit ku muus nit ku yeewu wa rahma kawnihi min usratil malik malgré que mi ngi bokk ci famille buur bi lam yamna'hu zalika mais loolu terewul min kawnihi mu nekkoon yu haajimu di attaqué al malik buur ci boppam moom ci famille bi la bokk mais danaan attaqué buur waaye nag bil xikma ak xerante ak sagesse da ko doon def ak sagesse fa xus masalan jëlal rek al yawma lazi jour bi nga xamee ni xalaqa shara rasihi dafa wat boppam kawaru boppam wa taraka alayhi mu bàyyi ci bopp bi arbaa qazaatin ñeenti jub moom dafa am benn bis boo xam ni xalaqa sha'ra ra'sihi dafa war kawaru bopp ba wa taraka alayhi bàyyi ci bopp bi arbaa qazaatin ñeenti jub fa ta'ajjabu minha annaas nit ñi di yéemu ci jubbu yooyu yatasaaluna anha ñuy laajante mutaakidiina mu wóor leen ni ana min wara zalika li nekk ci ginnaaw jubbu yooyu ahdafan ay objectif la am na lu mu ci jublu ñu naan jubbu Kocc Barma yi fa wasalal xabar ila masmail malik information bi egg ba ci nopp buur su ko defee nag mu nekkoon coow loo xam ni dafa nekkoon seen biir waaye li ñu njëkk a wax bi buur di gëstu ca jabar ja la ko aw walati fasarat lil malik ki nga xam ne moo firil buur maanil qazaat signification jubbu yooyu hiya zawjatu Kocc Barma jabar Kocc Barma moo ko wax wal buur fa qaalat lil malik ndaw si dafa ni buur ina qazaat gis nga jubbam yi taani lim ciy jublu bu njëkk bi an li wóor mooy laa yanxadi ul mar'u min shiddati xubbihi li zawjatihi xataa yufsiya laha asraarahu an laa yanxadi al mar'u min shiddati xubbihi nit nopp jabaram bu mu ko wor bu mu ko puus li zawj xataa yufsiya laha asraarahu ba mu koy déy ay secret ba muy feeñal ay secret loo nopp sa soxna bu ko wax mukk say secret ndax soo ko waxee lu mu yàgg-yàgg dina ko siiwal muy mu ne benn jubbu bi loolu la signifié su ko defee mu def ko nag ci terme boo xam ni mi ngi wax ni jigéen soppal te bul wóolu jigéen soppal te bul wóolu mooy laa yanxadi ul mar'u min shiddati hubbihi li zawjatihi hatta yufsiya laha asrarahu ñaareel bi mu ne ko
bi mu ne ko jigéen soppalti boolul mu ne ko ñaareelu jubb bi li muy signifié mooy buur du mbokk mu ne benn jubb bi la signifié jabar ji wax ko yaani laa qiimata lil ixwa inda malikin laa qiimata lil ixwa inda malikin ab buur mbokk amul valeur ci moom nguuram la gis mu ne ko deuxième kii bi deuxième jubb bi loolu la signifié mu ne ko troisième jubb bi li muy signifié mooy doomu jiitle du doomu jiitle mooy doom joo xam ni ànd naag sa jabar sëy si te juróo ko mu ne ko ku du doom yaani laa rabiba ka wala di sul bi laa rabiba de doomu jiitle ka wala di sul bi mel ni sa doomu ndigg mu ne ko ñettee bi loolu la signifié dafa wane daal ni doomu jiitle du doom ndax ni la sa doom di topp ni mu la sugal sartan ak ni mu respecté doomu jiitle du fa egg mu ne ko ñeenteelu jubb bi mooy mag mat na bàyyi ci réew yaani xibratul xayaat ma al musinina waaw expérience dund daal mi ngi ci mag ñi kon mag mat na bàyyi ci réew lii ndaw si ni buur lii mooy signification ñeenti jubb yi bi mu ko waxee buur faraa al malik nafsahu fi ma samia faraa malik nafsahu buur gis boppam fi ma samia li mu dégg tax mu gis boppam mer wa haddadahu bil qatl mu menacé Kocc ni daf koy rey raxma kawnihi xariban lahu fi nasab malgré que mbokk deretam la waaye li nga xam ni moom la moo ko naqari tax na nee na daf koy rey xanaa kon benn dëggu na parce que buur du mbokk parce que wax rek ni buur du mbokk rek tax ma bu koo rey kon kay ndax nguuram kon benn ngoog boo xam ni leer na kon benn ngoog ba buur ne daf koy rey nag aw pa pinc mi fa jaa waladu zawjatihi lazi huwa rabibun fi xijri Kocc Barma fa jaa ñëw egsi waladu zawjatihi doomu soxna sa alazi bi nga xam ne huwa rabibun fi xijri Kocc dafa yaru rek ci kër Kocc xijr mooy penk dañ koy wax muy lupp c'est-à-dire ni ñuy uufe xale c'est-à-dire ci kilifteefam daal xale bi nga xam ne moom juru ko waaye moom moo ko yor ci kër gi nga xam ni doomu keneen la ci la ñëw bi mu ñëwee wa talaba minal malik mu demandé buur an yaxlaa walidahu Kocc Barma sawbahu lazi irtidaahu xataa laa yulawas bi dimaihi indal qatl mu ne buur wa talaba minal maliki dafa sàkku ci buur an yaxla walidahu ni papam nu summi sawbahu lazi yëre bi nga xam ni irtidaahu moom la sol parce que yëreem la xataa laa yulawas bi dimaihi ba du taq ci ba deret ji du ko taqal indi xatli suñ koy rey mu ne ko buur bu yëre yi mu sol sama yëre la comme que dañ koy rendi dama ragal mu taq deret léegi mën na ko summi xanaa kon doomu jël du doom ndax su fekkoon doom boppam du tal ay yëre kon xanaa ñaareel bi dëggu na fa qama minhum rajulun kabir benn góor gu mag jóg wa commencé di wax buur ne ko nga rey ko ba njëriñ la amal lim watu na ko ba pare information bi génn na ba pare léegi tax soo ko rey du yàq sa der ñu ni rey na mbokkam ndax rek benn kàddu wa aqna al malik fil kalam ba convaincre buur ba xataa laytim xat la Kocc Barma ba jotul rey Kocc xanaa kon mag mat naa bàyyi cim réew leer na nga gis ni loolu mooy signification bi fa hazihi muhawalatun basita li nekkoon benn essai bu simple que misaalin ma ko doon joxe exemple li ibrasi ab xariti hasi shakhs pour rek leeral yeewu ak muusu ak sagesu jëmm ji ñuy wax Kocc maal itiraaf waaye maa ngi reconnaître ana nii ni man kat lam oti al qissata xaqaha joxuma compte bi ak xam fil jamal wal ifada ci ni mu waroon rafetal rek ni mu waroon amee njëriñ waaye nag wallahu min al xikam Kocc am na ci ay wàllu yeewuteeg sagesse maayam la uddawaawin loo xam ne fees na ay diiwaan Kocc ku yàlla mayoon la mu am terme mu bëri yoo xam ne daf ko daan tontu ndax bokkoon na ci olof ni kusur ba jantu mu ne ba mu des xaal
xaal kenn gu nu ko sur waaye du ba jantu ndax su ba jantoo toj mu ne ku ko yónni mu ne ku ma yónni moo yónni la buur ñëw yónni ko ni nag léegi doon ko défi lancé défi ni ko kaay demal kii mu egg xëcc fas bi mu nodd mu waddalu yar bi léegi mu cëppeeluwaat egituwaat fas bi mu bajantu mu ne buur baal ma jot ni ma yar bi buur jox ko yar bi mu dawal dem ba ñëw mu ne ko nag li ma taxoon dëkk yi rek dama dégg ñu naan ku la yónni nga yónni ko yónni naa te yónniwuma la mu ne ko yaa ma jot yow laa yónni woon yar boobu ba mu waddee ak yeneen maanaam nekkoon na koo xam ne vraiment ku Sénégal doon tiitaroo la ci wàllu vraiment sagesse am ak ci ay xikmaam kon fii la ñuy am ci ñaareelu buntu bu ndaw bi nga xam ne mi ngi tegu ci buntu bu mag bi ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.